شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi waxoon nañ ci waxtaan wa jiitu ne bàkkaar yi ñaari xaaj lañ. bàkkaar yi ñu woowee bàkkaar yu ndaw yi ak bàkkaar yi ñu woowee bàkkaar yu mag yi muy saxaa'ir yi ak kabaa'ir yi. ñu ne woon bàkkaar yu ndaw yi ne yàlla mën na la ko jéggal ci lu dut nga koy jégglu waaye ci ay sabab rekk la koy jéggale. waxoon nañ ci yenn lu mel ne jëf-jëf ju rafet ak julli juróom yi maanaam suba tisbaar takkusaan timis gee yooyu boo ko respecté di ko jullee na mu ware sunu borom subhanahu wa taala dalay setal wecc ci ay bàkkaar. ak jullik àjjuma ak woor weeru koor aj màkka ak tamit nattu yi la sunu borom di teg moom it day waral nga raxasu ba set wecc ci ay bàkkaar. bokk na ci sabab yi tax yàlla jéggal la sa bàkkaar yu ndaw majlisu dikri maanaam toogandoo ci barab di tudd yàlla wala di jàng alquranul karim wala di salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yaag say moroom. jataay boobu sax ku ko fekke rekk ñu jéggal la donte la ñu fay def yitteelu la jeneen aajo moo la yëkkati woon. loolu xadiisu bu Abu Hurayra radiyallahu anhu firndeel na ko. ma nga cay wax ne yàlla dafa am ay malaayika yuy wër di xool jataay yi ñuy tudde yàlla. muy xadiis bu xaw a gudd waaye ci tënk rekk nee na malaaka yooyu bu ñu gisee jataay bu mel noonu dañu koy wax sunu borom subhanahu wa taala donte fekkoon na mu xam ko ndax dara ump ko moom yàlla subhanahu wa taala. sunu borom tabaraka wa taala ne leen seedeloo naa leen ne jéggal naa ñi nekk ci jataay boobu. am ca malaaka ya ku ne sama borom am na ku nekk ci jataay ba koo xam ne la ñooña di def taxu ko faa toog aajooy boppam moo ko yëkkati. yàlla ne leen ñooñu kenn du toogandoog ñoom di texee di jéggal naa leen ñoom ñépp. mbokk yi loolu rekk jar na di dajale sa njaboot ci kër gi di def benn jataay boo xam ne dangeen ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam walla di ci jàng alquran walla xasaayid yi walla di def istixfaar walla di sàbbal suñu borom subhanahu wa taala donte ay minit rekk la sax. donte tamit benn yoon ci ayu bis bi walla benn yoon ci weer bi walla benn yoon sax ci at mi njéggalal suñu borom la cay juddoo rekk jar na ko. te jataay booba ku ko fekke bu la loola yitteelul sax toog ba nga ko toog rekk dana tax suñu borom jéggal la. kon loolu amul njëkk lu ne jar na ko. bokk na ci sabab yi li sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nettali ne sallallahu alayhi wa sallam moo ne jullit bi bu faatoo lu toll ci téeméer ci ay mbokki jullitam jullee ko yàlla dina leen jéggal ci taxawu googee ñu ko taxawu jullee googee ñu ko jullee. am na beneen xadis bu ibnu abbas radiyallahu anhuma bu ne ñi koy jullee maanaam ñiy jullee seen mbokkum jullit moomu bu ñu matee ñeent fukk rekk yoo xam ne kenn bokkaale wu ca yàlla ak dara ñoom ñépp la ñuy jéggal. kon loolu war naa tax bu fi suñ mbokkum jullit bàyyi ko ñu dem ci jullee ba ak gunge ko ba jébbal ko boromam. mbokk yi tax yàlla jéggal la bari na lool maanaam sabab yi tax suñ borom jéggal la
te sax du jar ngay def istixfaar wala ngay jéggulu sa borom bari na lool. bokk na ca lu mel ne albaaqiyaat alsaalihaat yi ñuy def ginnaaw jullik farata gu ne, maanaam subhaanallah fanweer ak ñett, alhamdulillah fanweer ak ñett, allahu akbar fanweer ak ñett, daal di koy tëjeeg laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir benn yoon. lu mel ne subhaanallah wa bihamdihi téeméeri yoon suba téeméeri yoon ngoon. lu mel ne bala ngaa tëdd bala ngaa nelaw, maanaam booy tëdd bala ngaa nelaw nga wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar benn yoon. yooyu yépp ñu wax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko defee suñ borom dalay jéggal say bàkkaar nu ñu mën a toll, bu tolloon ne sax duusi géej gi suñ borom dana la ko jéggal. lu mel ne tamit di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ci yéeme la, maanaam lu yéeme la ci jéggale ay bàkkaar ak yeneen mënuñoo wax lépp ndax bariwaay bi, waaye loolu lépp day wone yërmaande yàlla ju yaatu ji. waxtu wu ne ñu di ko moy, te waxtu wu ne mu di ñu may ay buntu yuñ ko jégloo ba mu jéggal, waxtu wu ne mu di ñu won ay buntu yuñ jaare ba mucc. kon mbaaxam ngi amut yamukaay, yërmaandem ji amut yamukaay, te yërmaandem ji daj na mbindeefam yépp. mbokk yi, kabaa'ir yi nag maanaam bàkkaar yu mag yi day aaje tuub gu sell ngir yàlla jéggal la ko. bu dul loolu bu la yërmaande yàlla dëggul rekk def la ko jéggal. tuub gu sell nag mooy rëccu mooy yàlla gi nga def gi metti la nga dal di koy bàyyi fa saasa ngir ragal yàlla ak ngir màggaayam moom mi la ko tere, nga dogu nag ci bañ koo defati ba faaw. kabaayir yi nag bari nañ, bokk na ca naan sàngara, rey nit, njaalo, sàcc, lekk riba, lekk alali jirim, jëw moom yi nag di loo xam ne dañ ko woyofal lool te ci ba kabaayir yi la bokk. am na sax fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne jëw moo gën a bon njaalo. bokk na ci kabaayir yi bokkaale yàlla, muy bàkkaar bu mag bi gën a bon ci bàkkaar yi. ràmbàcc bokk na ca, ñàkk a wekk say waajur, maanaam doyadal leen, toppatoo leen, loola bokk na ci kabaayir yi ak yeneen. waaye ibnu abbas radiyallahu anhuma moom tënk na ko ci ne rekk bépp bàkkaar boo xam ne yàlla da ca digge sawara, walla muy waral merum yàlla, walla rëbbum yàlla, walla mbugalum bàmmeel, bàkkaar boobee bokk na ci kabaayir yi. kon bàkkaar yooyu tuub gu sell rekk ay tax ñu jéggal la ko. te boo leen moytuwut tamit, maanaam boo leen wëttandikuwut yu ndaw yi ñu waxoon ne am na sabab yuy tax yàlla jéggal la ko, dootuñu la ko jéggalati. ndax sabab yooyee bala mu laa mën a raxas ci bàkkaar yu ndaw yi rekk faaw nga boole ca di moytu bàkkaar yu mag yi. bokk yi, bàkkaar yi aju ci xàq yi dox sunu diggante nag ñun jaam ñi day aaje jégguloonte ko njëkk. bu dee lu ñu jël ci alalam la ñu delloo ko. kon li ñu waxoon sart yooyu ñu waxoon ci tuub gu sell, sart yi day daldi dolli ko, da cay daldi dolli ko. kon loolu bokk na ci sart yi tuubal yàlla. bu dul loolu rekk faw ñu fayonte ko bu yowmal qiyaamee. mbokk yi, salaatu tasbiix waxtaane woon nañ ko ca at yële ca gannaaw, muy ñeenti rakka yu ñuy julli ak ñaan gu muy àndal, dana tax yàlla jéggal la say bàkkaar yu ndaw ak yu mag, yi jiitu ak yu mujj. am na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gu ñu waxtaane woon moom it ca jamono yee goo xam ne benn yoon rekk nga koy wax su borom jéggal la téeméeri bàkkaar yu mag.
yooyu yépp nag mi ngi ci internet bi incha allah ku ko aajowoo yaakaar naa boo fa demee danga ko fa fekk. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan bi bul fàtte julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون